ñu taxaw ci Bougane Gueye Dany xam naa di ngeen ne jarul tontu mais dañ koy tontu parce que dafa am solo parce que yàlla moo wax walaw laa dafa'ullaahi naasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawaami' bu taxul woon ñi jug pour incarner le bien ni ñu leen di jeñee pour ñu jàkkaarloog ñu jug pour incarner le mal kon adduna bi yàqu na kon màbbal nañ sax man yàlla samay symbole synagogue yeeg église yeeg jàkka yi kon il faut que mu am ñu taxaw tontu leen dañu koy laaj moom ex richesse am bi mu amoon parce qu'il n'est plus riche et jàpp na ne richesse mooy seul mbir bu mu war a targué woo man entrepreneur laa man am naa xaalis ñii mënuñu am xaalis ay juuti maan nañ fan la ko jëlee te c'était une richesse rapide bu gaaw boo xam ne fat mu am xaalis fortune boo xam ne elle est injustifiée et dina am lu ciy feeñ ci fan yu ñëw c'est extrêmement important parce que am na loo xam ne dafa yomb ci réew mi waaye chaque jour mu ne moom entrepreneur la def na ay preuve am tijji na entreprise kon ay fonctionnaire kenn du leen dénk réew loolu réew ku ko dégg rek xam ne kii amul xel ñaata réew nañ dénk ay homme d'affaires ñu yàq ko ñaata réew nañ dénk ay fonctionnaire ñu defar ko Lula travailleur la woon boo xam ne syndicaliste la tabaxul réewam Lula da Silva ca Brésil am na réew yoo xam ne fal nañ fa ay homme d'affaires yu mag comme États-Unis benn mandat lañ am ñi ñuy sanctionné leen après beneen mandat la ñuy xaaraat mun nañ ko bañ a am comme mun nañ ko am est-ce que dañu bind ne yow boo mënee yor boutique bi développé rek yow dañ laa war a dénk réew waaye moom sax mënut a yor boutique ndax entreprise yi mu yor fu mu mujj kaay na jooni déggati ngeen ko kon boo naan entrepreneur laa dañ maa war a jox réew yow li say entreprise noo ko yoree say entreprise naka nga ko yoree ban modèle économique nga def est-ce que employé préservé nga leen est-ce que say groupe de presse ña fa nekkoon ay icône ñu ngi fay continuer di des ba nit ñi di fa bëgg ñëw mu nekk une entreprise attractive wala nit ñi dañuy daw nan nga gouverner sa entreprise ndax ku mënta yar kërum liggéeyu 3000 personnes yàpp sénégalais yi mooy taxaw nga ne da ngay bëgg a diriger 18 millions de sénégalais c'est pas possible waaye chaque jour mu attaqué président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu lay xamal ne ñi ngay attaqué du ñu sa morom nawloo wuñu la duñu la mës a tontu ñun ñi ñoo lay tontu ñun la JPS ñu ngi lay xamal ni lii caractériser acteur politique mooy nga am poids politique yow mënoo yàpp Pastef te ñemewoo yàpp Pastef 2014 nañ ko créé mu participer ci 5 élections en 2017 3 ans après la création de Pastef dugg assemblée nationale am 37 000 voix présidentielle 2019 Pastef am 15% am 687 000 voix jël 3e présidentielle élection locale janvier 2022 Pastef fal ay dizaines de maires législative bu juillet 2022 Pastef fal 24 ba 25 députés xawoon a imposer cohabitation assemblée nationale mars 2024 Pastef am 54% dès le premier tour et ses alliés lii mooy bilan wu Pastef en 10 ans yow sa bilan en 2018 dañ ko créé ba léegi ci weer yi dañ ko créé woon 6 ans parce que yow bi ñu lay créé sa mouvement boobu Pastef benn élection rek la bokkoon boo bokkul kon élection yi ma wax ni yëpp da nga cee bokk muy ñeenti élection local 2022 damay wax sénégalais yi kii wax muy Bougane Gueye Dany lan la ko sénégalais yi nattal ci local 2022 ndax ñun département de Dakar nañuy defee politique commune yi fi gën a représentative Mermoz Sacré-Cœur bokku ci commune bu am solo la nag ñu ngi fàttali ne commune u Mermoz Sacré-Cœur ci élection yi ñu jógee nombre d'inscrits yi c'était 24 261 inscrits Bougane Gueye Dany nekk candidat à côté de 9 autres candidats pour conquérir suffrage u waa Mermoz Sacré-Cœur 24 261 personnes ñoo inscrire pour voter foofu ba ñu tamee ci vote yi 11 565 waaye ñi nga xam ne ñooy nombre de suffrages valablement exprimés 11 678 la ci li ñu wax xam ngeen ñaata voix la Bougane am
675 voix boo jëlee 675 voix sur 11 678 voix xam nga ñaata la pourcentage 0,5%. lii la Sénégalais yi nattal Sénégalais yi teg nañ la sa place waa Mermoz Sacré-Cœur teg nañ la sa place te muy commune bu ndaw ci biir Dakar mënoo ko gagné 0,5% nga am sur les 9 candidats yow 6e nga jël Benno ñoo la raw Yewwi ñoo la raw Parti socialiste amoon nañ liste ñoo la raw gox yu bees ñoo la raw waaye am nañ ñu ñuy wax alliance des valeurs éthiques et citoyennes ñooñu sax ñoo la raw avec nga jël 6e kooku moo taxaw tey di tëkku le président de la République Bassirou Diomaye Faye am naa Diomaye moom malheureusement du nelaw lu bëri mais bu doon nelaw moom xam naa day biddanti parce que loolu mënu ko teree nelaw mais bi ñu jógee ci local yooyu même local yooyu nga ne candidat nga ville de Dakar mënoo sax defar liste ñu teg ci juróomi weer kaay ñu dem législative juillet 2022 mënoo am parrainage ay coalition yu mel ni buntu bi ma leen di saluer au passage am nañ parrainage yow mënoo am parrainage législative 2022 amoo parrainage ñu jëm présidentielle 2024 mënoo am parrainage waaye yéen kii ban poids politique la am lu dul yor benn groupe de presse am bu xëyee suba ba ngoon ñu koy xalamal muy wax di fëgg dënn te fu jongante ñëwee bu dee parrainage la du am mais alhamdulilah ren amul parrainage léegi nañu dem ba xool ba xam est-ce que dina mën a jàllee plus fort reste bu dee tête de liste nationale la bu dee am na fit sax mu ñëw département Dakar mu ñëw xëccoo liste départementale bu Dakar pour nekk tête de liste ci liste boo xam ne da ciy bokk. Bougane Gueye Dany les Sénégalais t'ont remis à ta place depuis 2018 yaa ngi activé wu ci champ politique bi élection lay tax nga participer Sénégalais yi sax dañ la présélectionné wul pour nga nekk candidat yi nga xam ne amul présélection soo demee sa yow li ñu lay natt yow personnellement mooy yow sa poids au Sénégal 675 voix la am tama leer na ma ne wàññeeku na loolu mooy sa poids politique il est temps qu'on se respecte. suba ba ngoon stratégie bi mu jël mooy am na ñu ko xelal ndeysaan am Sénégal boobu jëriñ ñoo xam ne dañ lay induire en erreur ne la Ousmane Sonko li mu am li ko may yëpp mooy ni mu doon attaqué Macky Sall dafa am courage kon yow il faut nga attaqué Macky Sall di dóor Sonko ci bu baax